Ziyaret dim
جال كان نشمنيت. جال كان نشمنيت. شنوي بن بكتالي بن. بن بكتالي بن. دب بكتجليت. دب بكتجليت. بدكو. بدكو. كو هم ندينم. كو هم ندينم. يا ملكوك دارا. يا ملكوك دارا. بغم تيريومي. بغم تيريومي. يا ملكوك دارا. يا ملكوك دارا. بغم تدك في. بغم تدك في. يا ملكوك دارا. يا ملكوك دارا. بغم تشيخ محيدين. بغم تشيخ محيدين. يا ملكوك دارا. يا ملكوك دارا. ماي محمد لامين دهابا. ماي محمد لامين دهابا. فاتو ديمو تي داكار. فاتو ديمو تي داكار. دي جامو جو خامني. دي جامو جو خامني. با خام. با خام. فوكو نات. فوكو نات. ويسو نكو. ويسو نكو. ديسام تي نيون. ديسام تي نيون. بوكو علال دون جند. بوكو علال دون جند. دو موسى دام. دو موسى دام. اي بكان بون كو دون جند. اي بكان بون كو دون جند. دو موسى دام. دو موسى دام. waye nak waye nak li la yalla nam li la yalla nam demam bi betuko demam bi betuko dede dede lu jitu muy ñew lu jitu muy ñew ci ben semaine ñaari semaine ben semaine ñaari semaine daf may ne dafa may ne dama yakamti ñew dama yakamti ñew suma yoon bi suma yoon bi dima yakamte ñew dama yakamte ñew nima yakamte ñew nima yakamte ñew dafa jéggi dayo dafa jéggi dayo ci bes fu nekk lii la ma doon bes fu nekk lii la ma doon bi mu ñëwee it bi mu ñëwee it naka noonu la naka noonu la bi mu fanaanee ba bërsëg bi mu fanaanee ba bërsëg dafa ñëw ci bërëbu sëriñ bi dafa ñëw ci bërëbu sëriñ bi ànd ak ndongo daara yi ànd ak ndongo daara yi mel ni kuy tawaaf sëriñ bi mel ni kuy tawaaf sëriñ bi ñun di si kër ci gannaaw ñun di si kër ci gannaaw li mu tawaaf kero li mu tawaaf kero ëpp na fukki yoon ëpp na fukki yoon bi mu paree bi mu paree xale bi jàngal ko Yasin xale bi jàngal ko Yasin mu ne ma mu ne ko ci tubaab ci tubaab lii rek la bëggoon lii rek laa bëggoon dama lii rek laa bëggoon dama ko ci tubaab lii rek laa bëggoon loolu loolu bésu talaata la woon bésu talaata la woon alarba alarba alxamis alxamis mu ne ma aljuma nag mu ne ko aljuma nag bés aljuma bii di ñëw aljuma bii di ñëw bés bu rëy la ci man bés bu rëy la ci man dama bëgg ñu def sarax dama bëgg ñu def sarax rëy nag rëy nag ñëpp lekk ko ñëpp lekk ko boobu mi ngi saraxal boppam boobu mi ngi saraxal boppam noonu ñëpp noonu noonu ba li yàlla dogal ba li yàlla dogal bu ko feebar bi jàppee bu ko feebar bi jàppee ni ko yobbe dakar ni ko yobbe dakar pour won len ngeum ngeumam pour won ko ngeum ngeumam ak dinem ak dinem fi mu tollu ci mom fi mu tollu ci ñun fi mu tollu ci mom fi mu tollu ci mom manam fi l'islam tollu ci mom moy fi l'islam tollu ci mom waxtu julli jotone waxtu julli bu jotone bu may julli su bëggee julli damay lal sijaada gi damay sijaada bi di zikar di zikar laata muy julli laata muy julli dafay jóg toog ci lalu hôpital bi dafay jóg toog ci lalu hôpital bi di zikar ak man di zikar ba ni may julle ba ni may julle mi ngi may topp ba ni koy topp ba ni ma selmale ba ni may selmale mu selmal mu selmal ànd ak man ànd ak moom te boobu te boobu mi ngi perfusion mi ngi perfusion suma selmalee ba noppi selmalee ba noppi danaa bind ci jëwam danaa bind ci jëwam ñett allahu ñett allahu ak benn muhammad ak benn muhammad kon kon njulliteem njulliteem amul na table amul na table xolam xolam yàlla rek moo ci nekk yàlla rek moo ci nekk ay jëfam yu baax ay jëfam yu baax kenn mënu ko wax kenn mënu ko wax dongo yi nekk ci madina tujjeela dongo yi nekk madina tujjeela at bu ne at bu ne korite korite tabaski tabaski moo leen di xottil moo leen di xottil ñeent at a ngi nii ñeent at a ngi nii ba juróomi at ba juróomi at man xaw ma njëgu saako ci moom xaw ma njëgu saako ceeb ci daara ji ci daara ji moo leen di jox dund moo leen di jox dund bu weer deewee bu weer dee ba beneen weer ba beneen weer lépp lu ñuy dundee lépp lu ñuy dundee di ceeb di ceeb moo leen koy jox moo leen koy jox man dépense rek lay moom dépense rek lay joxe loolu benn ci ay jëfam la loolu benn ci ay jëfam la li mu yor ay daara li mu yor ay daara ci ay daara ci ay daara raison de Kaolack raison de Kaolack ëpp na juróom ëpp na juróom daara alquran yëpp daara alquran yëpp yëg naa ne yëg naa ne moo leen yor moo leen yor tabax na juma tabax na juma ay juma ay juma
tabax na ay fadjukaay tabax na ay fadjukaay fi mu dëkk di martinique juma ju mag gi fa ne 50% ci lu ko tabax ñakam na kon koku ligel na yalla ligel na bopam ligel na allah khiram yalla ko yalla xare aljana damu gu metti la ci diine waye nak iler bu damme ñu koy waxate ci war waccina iler bu damme ci war waccina ya rabbi yermande yalla yu gëna kawé yalla nako gungé ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu wara top ci ay mbiram luñu ci yegg rek dinañ leen ko wax ñun ñëpp ñu bokku taxaw ko gungé ko gungé bu sel ci kër dëggam ñu katan buñ koy defé ñu doole buñ koy defé ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ci tebu inshallah daayira bi warona am dimanche ashabu rasul benen bi ci top ci benen dimanche bi dañ koy randal bu jëmmi jamono inshallah bi warona am dimanche ci kër oustaz bi warona am benen dimanche kër Thierno Modi dañ koy randal bu jëmmi jamono bu ñu demé ba jamono oyofat ñu tambali wal ko inshallah pousse bi nak du dara yermane rek la mëno bokk nit ki dund ak mom bokku ñaar fukkat mu koy dëddu yermande fokk mu nekk fa du dara inshallah lu bayiwul yonent bi bayil Cheikh Bukhari Jilani bayil sahaba yi bayil Cheikh Amadou Tidiane bayil Mam Bamba bayil Alhaji Malik bayil Cheikh l'Islam bayil Cheikh Omar Fouti bayil Cheikh Muhyiddin ana kan lay bayi ana kan lay bayi gëna bess lé rek ka fi né way gëna metti lé amul waxtu bim lay tek tiss mi ngi tek lu gëna metti lool sa morom te jambatul ci ciour yu xul kon nangu rek te nangu nañ koy inshallah benen bi ci dess rek may melni tu jëlani yett ñax bi tubinañ ko kepp ku bëgg yett ñax li ñi xëddé neeg yi wala yini mel am ngeen ci ndigal lu fi nit soxla te du garab bu toy man nga ci barkelu nañu bayyi xel rek comme am nañ fi ay jur benn parti bi ñu bayyi ko jur yi fi nekk leneen li ci des yépp seen alal la ëppalewuma leen ci moomuma ko it ñun ñoo ko bokk rek yalla na yalla jappanal ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam bala ñuy ekkati jotaay bi kenn ku nekk ci ñun jang fatiha fatiha fukhul wala ahad ak ben yéene ko yonent bi yéene ko yonent bi yéene ko bur yalla yi yéene ko muhammad lamine dahaba yalla téeru ko aljana yi gëna kawé njabot bi mu fi bayyi yalla tek loxom ci ñoom gannaawam seddu guy gannaawam seddu guy inshallah bismillah
Anne geldi.